tey nag ci seen émission Pello ñu ngi dalal maître El Hadj Diouf maître dafa jóge Màkka ñu am yaakaar ni dina soppeeku moo tax tey moom Alaaji laa koy wax lu mu def rek baax na. nañ bàyyi naa fekk ku def loo warul def dañaa la lii war a koo def lii ñaaw na. maître defal nank rek ñu waxtaan man jàmm laa indi. nañ ñemee dëgg Sénégal Sénégal nañuy wax dëgg. ñami dëgg nag di ko wax moo fi manqué mais comment faire ak ce genre comment seeti nga de tu mélanges les pédales nag waaye maître nank rek dalal quoi. mais yow mélange pédale booy la. non c'est pas méchant mélange des pédales mooy déglu woo ma mais teel ma rajax maître yow tam boo amee ma ñëw indi la jàmm doo daw ba ndar bul polémique. polémique wu dama ni. non dama ni waxoo fi dara maître noppil tey man maay wax. maa la jox parole. d'accord yaa ma jox parole kon kay léegi noppil ma wax. waxal lu la neex maa la jox parole. waaw maître nan laay waxee soo noppiwul c'est que yow da ngay jaxase lu injaxasable quoi. jaxasewuma dara dama ni. waaye dama ni dara nag waaye maître yow la nga foog maître mën nga ñoo napp ngay wax ñuy ree rek tax nga foog ni yaa ñu moom man sax xolal waxatuma. yaa xam. maître nag xolal seeku ñu ay yaa xam de man sa nawle laa respecté ma maître. jox ma micro bi. yaa moom micro bi yow su ma la ko joxul nag maître. maître yow yaay kan. yow waxal ko waxal ma nga waxal. waxuma xanaa du maa moom sama làmmiñ da nga maa war a respecté comme ni ma la respecté maître yow li nga nekkee dañ la ci bàyyi waaye. waxal boobu waxal. waxuma léegi waxuma loo ci mën. dama yàb de da ngay wax wala nga jox micro bi. yow yaa ñu dul jàpp maître micro bii du ma la ko jox nga koy tooyal micro yëpp yàq nga leen. kii pardon tu donnes le micro. maître je parle rien te joxuma la micro c'est que maître sa yii nga war a bàyyi di jéem a nappaate nii di manqué nii di respect mel ni ku yor say xar. mais yow yaa ma manqué respect nga ne ma dama mélanger les pédales. mais maître nag yaa fi ne ku fi def loo warul def ñu wax la ko. da ngaa jaxase mélanger les pédales ba culbuté maa la koy wax nag nga dégg. yow sa xol yi yaa ngi bëgg a baax sa xol baa ngi baax. maître bi laay tuuti nga ci baxal sama xol man kuule et puis sax man lan moo fi jar sama xol di baax. ndax da ngaa dee ndax ki nga àndal xaw naa ko rey. ki ma àndal de en tout cas ci soo ba tey ñeme woo tudd turam. seetlu naa loolu. tudd ko seet. waxal li ngay wax. waxuma maître. tudd ko seet. ëpp baax na ci laax bu tàng de. yëngatu nga de. doo ma bëgg dégg waaye di nga ma dégg de. bu fi fatt ay nopp rek léegi mag nga. waxal li ngay wax. maître bàyyi ma waaye ak ay waxal li ngay wax. saa yu ma ko sentiree laay wax. man soo ma jaayee mën wax ma delloo la ko de. ragaluma la de damaa bëgg mu leer. soo waxee léegi ñu maye ko fii ci géew bi. du maag yow du maag yow. man maa ko dul def sax di wàccee sama bopp. li may wax nii ngay tontu sax yaa ngi ciy am buzz. du maag yow. du maag yow yow doo candidat du maag yow. maître yow sax doo ci lenn. sa candidature ñun xam nañ fan lay mujjee. yow tooyal micro rek nga mën. rien d'autre. boo foogee ni mën nga maa xoqatal nag. billaay maître yaa ngi coqataan sa bopp. di xaqataay nag teg ci. ki la xoqatal xam nga ko. waaw et bien sûr. ça revient toujours à la même personne. maître tudd ko. man loolu rek lay xaar. yow la kooku xoqatal en fait. ñàkkuma fayda. maître man loolu yëpp waxuma ko. yow tuddal waa ji rek. yow bul wax. jëfal ñu gis. tuddal waa ji. doonu ma ñàkk fayda. c'est maître man yow li ngay wax nii man waxuma ko de. tuddal waa ji. loolu yombul. da ngay poser question loolu laaj naa tontu. waa léegi posé naa la question. waa ji nu mu tudd. lu tax ñemee woo tudd turam tey. waaye bëgg a def conférence naan kii mélange les pédales yan pédale laa mélangé. maître jógeel foofu. yàgg ngaa mélanger pédales yi te kenn waxu la ko. tey ma wax la ko nga may jaay tàng shine. maître dalal waaye. nit da ngay honnête. boo rusee rek di retaan sa retaan yi. safatul kenn say comédie sax léegi dañ cee doyal. lii moo tax opposition bi war a jël pouvoir bi. opposition de bu ñu jëlee pouvoir bi ñëpp la ñuy rendi. maître man nag xam nga la moo ma metti ci yow. vraiment li may xalaat mënu ma koo wax nag. mais c'est que yow ah. da ngay wax mais on sent nettement que maanaam je veux pas dire que ay neefere la quoi. mais chocolat na te xasaw na nag donc. man bu ma feneen ne da ngay fen de. non maître loolu moom du ma ko def. bàyyil ma wax pàccal forox rek. ayca yebbeekul. yow jëlagoo pouvoir bi nga dem Touba di ko saccagé. forox na tollu maître. doo wàññi dose bi tuuti. forox na tollu xeeñ na xunnu. man bu ma feneen ne da ngay fen de. non maître bàyyi li ngay wax. yab naa la torop nag. waaye respecté naa la tuuti. say fen moom duma ko tudd nag. man dañ maa yar de. melu ma ni yenn paa yi. dem Màkka war a tuub ñëw fii toog kii. dugg biir mosquée Touba yi tudd sa tur. waaw kay man nag foofu laa lay xaar. tuddal turam maître si tu es garçon même. mosquée nga xam ne yàlla lañ fay tudd. loolu rek waroon na laa yee. nga xam ni kii mbirum yàlla. mais tuddal turam maître. waaw maître ani sa fit. même Serigne Touba kenn du ko tudd ci mosquée boobu. oho maître li ngay wax nii man waxuma ko de. tudd ko laa wax. tuddal turam. mais maître looy ruux. ci mosquée boobu ni ko bëri fonkee. jarul teg xel de. boo foogee ni waa ji mën nga ko jaxase ak murid yi moom. bilaay mën ngaa toog te fomp say yur. ñaan diw. maître fi nga mujjee. vraiment rusloo nga ma. mais maître ani sa fit. maître El Hadj Diouf moom bañ na du tudd Sonko tey. naan diw. laaxira yoo. àddina nag wëlbatiku na. waa xanaa Sonko dafa sëfal waa ji. kooku lappi man maa mun ci moom dara. yow waa ji napp la ba sañu too tudd turam naan yaa mën ci moom dara. oh raado way. man maa koy faj chaque fois mu déconné.
waa tuddal turam maître yow yaa koy faj te ñemewoo ko tudd mais c'est bizarre. may ki koy piqûre ay militants ak ay journalistes di bëgg a dee te duñ ci mën dara. waaw si ça te fait plaisir waxal rek ak lan. bu ma déggee di lox pat. maître on avance yi ngay wax nii dara amu ci sens. daf laa napp rek moo tax nga nekk fii di ñaq rek. bala ñuy nappaatee ma nappaaje leen. maître nga ni lan. bala ñuy nappaatee ma nappaaje leen. maître yow jëlagoo nguur di menacé. yow ku la jox nguur nga rey askan. sa kanamu despote bii état d'âme moom xam naa que ni du bokk ci say mbir. ay yërmande yërëm sa askan genre affaire yooyu. sans état d'âme billahi ku nar a taal Sénégal ma taal sa maam taal la. maître bàyyil saaga yi nag jigéen sax boo koy doxaan da nga koy wax ju neex. mais yow lii mooy sa programme. ay taal maam. te maître yow amoo lenn looy taal lu dul maam. yow de ku la jox nguur nga reyum askan. du ma ci bañ dara. maître loo def doyul. yaa xam man damaa sonn ci yow quoi. pompal yut bi fii. Université Dakar dañ koy taal bu doon maa ngi ci réew mi hélicoptère lay envoyé ñu yoree ñëpp. maître yow li ngay wax waa ji ngay ragal a tudd. te nga jiñ ko lu nekk. reykatu nito terroristo salafisto nazio démon woo moom de musul diggée ni dina rey askan bi su faloo. hélicoptère lay envoyé ba bombardé ñëpp yi daal université ju dee. destruction massive ngay am foofu. loolu moom xanaa crime contre l'humanité lay doon. lii sax dañ ko waroon considérer comme menace de mort contre l'humanité man xam naa ni réew mi moom doo fi mës a nekk président. alhamdulilah. waaye askan bu bëggee gis dictateur dëgg ak nu muy mel. na la xool yow rek nii lay mel di toog di rêver ay rey ay bombardé ay daggate yónnee hélico mu bombardé sa askan c'est grave. non heure dee bu jotee ku deewul doo gor. maanaam daal gor dëgg mooy ki jug xeexal réewam ba ñu yónnee ko hélico bombardé ko. El Hadji Diouf chef de l'État je donne l'ordre à l'armée d'aller bombarder. armée de yërëm naa ko avec maître El Hadji Diouf comme chef de l'État xam naa instrument de massacre la nar a doon. maître nag vraiment yab nga sunu armée nag. vraiment ay ree nga may def. jarul ree. dinaa ree kay yaa moom ree. damay envoyé hélicoptère yi ñu ndaaw tim ñuy taal ñu taal leen. ah na armée préparé wu kon. yow moom boo nekkee président moom xam naa ni calculu Cheikh Yérim Seck dina tomber exact. ay ñu ñoo soxor. non bul jooy ku soxor. ki manifester taal wala ki yónnee hélico mu bombarder people bi. maître doo yem ci say procès comme ça ñëpp rek am jàmm. ani sa dàngin bi sax d'ailleurs. waaye leen jaxasee mélange mélange de genre tey c'est pas l'avocat international c'est le futur président de la République. futur président. billaay jël gaal xaru ji moom ko gënal. vraiment quoi. xanaa su boobaa ci la Khaliphone Sall di nekk ministre de la communication. Adji Dangine Sarr nekk première dame di la woowee tonton. wala ministre de la femme de la famille et du genre. je suis candidat à la candidature de Benno. fa lay yem de bu yeboo nga profiter ci candidature boobu. maître ñun dañoo doyal sëkk ci yow. et puis sax na fi pello bi yem doy na.